Nam ka dan defé at bu jot ci wéru koor gi ki di président AIC Sangomar di Babacar Faye amalon ab tournée sociale bi ci goudi dal dina jall ci imam yi ak ñenn ci notable yi ngir rek fédali wat li nga xamantene mo di colorem ak population bi tay nak dañu ñëwaat rek comme d'habitude di safonté ak suñu ay xarit suñu ay militants suñu ay dekkando li ci yok nak lu bess moy dañu entamer une visite de courtoisie djemalé ko ci imam ratibi ak notable yi suba ak jamm le travail continue rituel manam lolu ñun chaque année dañ kay def waaw dañ kay def luñu tam def la manam ñu koy woyé soukour koor parce que tamit ada la ci lañ ko fekk té aussi nit ki bo dëkke ci dëkk dara bu xewé bala ngay def Dakar wala Saint-Louis nga def ko fi nga dëkk tay ji ñun luñ def Dakar ci yu mel non ci ay action sociale té defuñ ko fi amul sens on a compris ça lool motax ñu def loolu ak imam yi té dañ ko xeb lool ak notable yi ak ñepp ñi nga xamni dugg nañ seen kër tay ak ñi ñoo resetti suba ak jam ak dimanche inshallah pour boucler n'est-ce pas cette visite gannaaw ba ay ndaw yu takku topé ci gannaawam Babacar Faye jogul ci di jappalé ndaw ñi ak soxna yi ci walum financement ngir rek ñu daldi mëna dem dan seen doolé femme fatigue dama bëgg ñu am autonomie financière puisque amuñ ci luñu japp amuñ xey fatigue amul foy xeyé di liggéey té jigéen ñi ñoo yor kër yi hein on a compris ça ñu né nañ leen def ben coup de main financer leen avec nos propres moyens du financement état du financement d'air du fonds jip du lenen ak lenen jamais yalla yalla mo né sama ginnaw ak sama ñaan wayjur ñu fassiyene luñ am ñun bokku ak wa Fatick mo wara ñu jël suñu ay millions diko financer les femmes suba dañu joxe wat benen financement fi ci kër gi inshallah jaglel ko les femmes yi dëkk fi ci koñ bi donc ay femmes ay jeunes dames ay jeunes filles lañuy mélanger jox leen encore des montants importants candidat bilé ci élection locale yi ñuy wajé jëm né paré na ngir jonganté ak ñeneen candidat yi pour jël li nga xamné modi maire bi maire Fatick mom koku dama fa won le débat éclos ndax dama ci wax ci lu mat 4 télévision que buñu yalla mayé tal ak féké inshallah waxuma dañuy dem de dañuy gagné la wax inshallah.